lo faat sun demb day am lu la faatal demb nga bako dab tay nga bako dab tay wala lo bëgg tay wala lo bëgg tay bako am tay nga bako am tay wala lo bëgg am wala bëgg denc ba lekk wala lo bëgg denc ba lekk yoy yep nga am solo yoy yep nga am solo demb wi na demb wi na demb wi na mune fuko dab mune suko dab alagi ñewugut alagi ñewugut mune fuko fagul mune fuko fagul tay ji rek tay ji rek rek mo edna yep tay rek mo edna jep lu ci defut luñ ci defut do ko defati do ko defati lo ci amul do ko amati lo ci amul do ko amati kon nak la nga am day am